leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu du ñëwaat ak yéen ci point bu gàtt di jéggalu yi tamit ci bruit bi daw ci ginnaaw. benn boroom xam-xam la bu ñuy wax imam Sha'rawi radiyallahu anhu dafa am benn aaya bu mu settantal bu rafet ñun itam ñu gis ne lii lu war la ñu jotal ko nit ñi mooy benn wax boo xamante ne seetlu na ko diggante Zakariya ak Mariam moom mu wax ne lii moo yàq jamono bi maanaam ba ñu rencontré absence boobu noonu ci société bi ci la société bi yàqu mooy lan yàlla dafa wax ci alquran mu ni fataqabbalaha rabbuha biqabulin xasanin wa anbataha nabatan xasanan wa kaffalaha Zakariya kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qaala ya maryamu anna laki hada qaalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. yàlla dafa ne man maa nangul Zakariya ñaanam bébétam man maa ko may jaboot gu barkeel. mu ne nag moom Zakariya saa yu ñëwee dugg ci fi mu denc Mariam maanaam Mariam dañ kaa yarin goo xamante ni daawut gis kenn ku Zakariya ak koo xamante ni moom moo war a mën a gis ay mbiram mel ni ay jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo mën a am accès ci moom waaye bu dul moom Mariam daawut gis benn góor bu dul Zakariya. Zakariya nag saa yu duggee mu gis fa ñam goo xamante ni bokkut ak li mu doon jox Mariam mu daaj Mariam ne ko annaa laki hada yow Mariam wax ma fan nga jëlee li moom Sha'rawi mu ne baat bii moom moo manqué société bi moom moo manqué parents yi maanaam parents yi dafatuñu muraqaba ci seen doom yi lijjanteetuñu seen doom yi li ñu am fi ñu ko amee moo xam nag doom ji dem na ba toll ci majeur fii ak xamee woo ko liggéey boo xamante ni moo koy may yenn wërsëg yi war na à chaque fois nga koy laaj lii nga yor nii fan nga ko jëlee surtout bu fekkee ne jigéen la. moo tax Zakariya ne Mariama annaa laki hada fan nga jëlee lii topp xale bi nag fan nga jëlee nangam foo xamee diw fan nga dajeeg diw ba nga jógee école foo jaar lan moo tax nga jaar fa ba nga tàggoowee barab sàngam lu tax ma dégg la barab sàngam topp yooyu noonu ngay topp sa njaboot loolu bokk na ci li lay tax yàlla may la njaboot gu barkeel. loolu benn la bu lu ñu mën a jàngee ci aaya bi beneen bi mooy ba mu laajee Mariam daf ko ne qaalat huwa min indillah lii de wërsëg la bu ma yàlla wërsëgale. d'accord mun nañ ko nangu ci xaalu Mariam waaye tey ku dut Mariam dañ lay wax ne ci ban yoon la ko yàlla xéewalale. waaye Mariam teg ci ne inna allaha yarzuqu man yasha bi gayri xisaab yàlla moom mooy wërsëgal ku ko neex ci lu amul benn cause. léegi nag alquran moo ñu jàngal mu ne hunaalika daa Zakariyahu rabbah qaala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu duaa. mu ne foofu la Zakariya ñaan yàlla ne yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot goo xamante ne gu dal xel la njaboot goo xamante ne gu barkeel la. kon xam nañ ne ginnaaw ba ngay saytu sa njaboot noonu tamit nga ciy boolee ñaan warul mujj ci mbiram jullit ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dund ak jullit gi yëpp xeex la mu ne waaye ngànnaay bi arme bi nga ciy yor mooy ñaan adduaau silaahul mu'min Yonent bi nee na ngànnaay wala ñaan mooy ngànnaayu jullit. kon yàlla wax nañu ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla mu ne na ngeen musal seen bopp ak seen njaboot ci safara bi nga xamante ne ay doj ak ay nit lañ koy xambee yàlla nañ ci yàlla musal. mu ne moo ngi ci ay malaaka yu njaxlaf yoo xamante ne duñu musa mooy ndigal bi yàlla. kon lii benn message la boo xamante ni alquran moo ñu ko jàngal ci sagesse su alquran la benn borom xam-xam génn ko ñu partagé ko ak nit ñi mooy nañuy saytu njaboot gi lépp lu ñu am fépp fu ñu toll niveau bu ñu toll ci seen dund nañ leen accompagner enquête leen xool ci lan la ñu nekk bu dul loolu rek ñaawteef bi day lëmbe àdduna bi yëpp. yàlla nañu yàlla sàmmal ñu suñuy njaboot bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam
alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.